salaamaaleykum mbokk internet sunu people TV maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax mais Jules. MD maa ngi lay ziar. Jules naka la waar. maa ngi nii sant yàlla bu baax a baax. Jules sëy bi maa ngi nii de Jules sëy bi tas na. sëy bi man dama tiit sax man dama tiit. mais nag xale du sëy ak mag xale du sëy ak mag te yéen démb yéen a fi taxawoon nangu ko. xale yow Jules yow ci li ko nangoon démb ko bokk de. xale du sëy ak mag wax jaa bëri rek. mais ñëpp xamoon nañu. loolu du yàgg. xale yi si yowoon nañ moytu mag ñi. mag ñi seen doole la ñuy yóbbu ak seen deret rek. mais xale bi nee na mosul sëkk ak meer bu dara. de loolu mënul nekk. loolu moom mënul nekk moom. jigéen du la gis rek taxal la boppam noonu rek te sekkoo leen dara surtout koo xam ne magee na la 10 ans wala 15 ans. 30 ans la ko. waaw 30 ans. xale bi ne dafa ko jéng moo ko bëgg rek moo ko gis rek bëgg ko. takk ko mosuñu sekk dara. c'est faux loolu amul. fils loolu ngay wax moom dara amul si. faal avant mu laa tax yow tamit ku jigéen ki sax waaw. am daal xale. xale du katt mag. waaw. mais yow Jules dëgg la mais tamit yow li nga wax nii loolu la booy bi dëggal ndax booy bi nee na moom laalul maire bi moom maire bi sekkuñu dara. loolu mënul nekk sénégalais li kanu sénégalais yooyu tuur rek di wax ay mësul sekk ak maire beeg affaire patati patata parce que sëy bi tas na mais loolu mënul nekk waxumu ki waat beneen plan mais loolu mënul nekk. mais ñenn ñi ñu bari nee nañ buzz la. man de sëy bari nee nañ maire moom dëgg buzz la doon kéré yooyu noonu. mais sëy bi su tasee man duma bett ma nga xale mënuñ sëy mu yàgg xale bi mooy dem ba mu xam ne lii mënatul wëy mu ne doy na bàyyi naa ma nga xale ak mag mënuñ sëy mu yàgg mënul nekk loolu mënul nekk. mais kon léegi yow lii man bu dee buzz dina ma jaaxal kon maire bi lan moo tax moom bu dee buzz la dina ma jaaxal maire bi lan moo tax mu def lii def ko buzz bu dee buzz la. dina ma jaaxal. waaw mais ñu xam ñëpp ku xam. ku xam xale ak seeg xale ak mag ku ne xam na ne loolu musul du yàgg. la moo tax du yàgg la moo war a du yàgg. parce que xale bi moo si dee est-ce que MD moo xam la benn secret. waaw xale buy sëy ak mag. da ngay gis ku mag ku jigéen ki. ku jigéen ki da ngay gis muy gën a dellu xale te mag la de day gën a dellu xale léegi doole xale bu góor bi moo si jeex. kon xale bu góor moom mooy mujjee. moo si mujjee feebul kee di beesa tàq doon jànk. mais maire bi est-ce que maire bi tamit maire moom dur naag jànk instant mais tamit booy bi nee na musul laal. déedéet booy bi na wax leneen waaye tamit moom maire bi suñu wéetee rek xam nga ne maire bi tamit lu mu capable tamit maire baa ko maire moo ko njëkk si. na neen dafa yërëmoon maire bi du genre xam nga gis maire bi yërëm ko mu jàpp ne waaw loolu mënul nekk xelu Sénégalais day la tuur la ndam rek mais xam nga ne maire bu toll noonu maa ngi la 30 ans bis boo leen toogee si néeg lu mu la bëgg a def loo da nga koy def waaye tamit ñun duñ ay def ay nanta lañ tamit. mais déedéet yow boo préserver sa bopp nag. de loolu mënul nekk waaye am de am na fa ba pare am na fa mariage nañ. mais la moo tax ñun ñu bëgg jël sëy bi la moo tax ñun ñu bëgg jël sëy bi Jules ngandal ko quoi wala réyal ko comprendre nga yeggal ko foo xam ne yeggu fa. sëy bi mënuñu ko réyal mënuñu ko ngandal parce que booy bi am na plein droit xool maire bi ba mu neex ko. sëy ak moom loolu kenn bañu ko mais lu mu la mënta wax sëy ak xale ak mag seen sëy du yàgg te du wëy. da nga mas a gis xale ak mag bu sëy 3 ans wala 4 ans wala 5 ans jëm kaw. kay gis naa ko. ak kan la. mooy meeru Kaaw Maane Espagne Maane. lan la tubaab ak lan. ak ñun suñu jaar gi déggoo mu la wax de. da nga mas a gis xale bu sëy ak mag fii Sénégal. mu am 3 ans wala 4 ans jëm kaw. mais Jules amaloon na ko njëriñ Jules. amul na ko njëriñ waaye. gaan bi kii meer amaloon na ko njëriñ. booy lu tax mu daw xam na ko moo si dee tamit waaye yow tamit xale du sekk ak. non mais munu see dëkk. déedéet xale du sekk ak mag tamit am MD saa yi fee kay yaa moo yóbbu sa doole bi yëpp la yóbbu kan yow tamit. mais munu see dëkk. barki Serigne Touba Mbacke moo wax la benn affaire. xale bu si sekk ak mag di nga gàtt fan. xale mënoo sekk ak mag di gudd fan mënul nekk ngay gàtt fan. mais tamit jàppoon ne maire ñoom ñoo gën a noppale. dis nga wàcc ñoom caressé yi ñu lay caressé rek loolu mën na laa dundal la. maire benn instant ñoo gën a noppale maire yi laaj du la dara
waaw soxlawuñu sa dara. waaw ñoom. au contraire ñoo lay jox. waaw loo bëgg ñoom ñoo lay defal. au moins ñoom ñoo lay jox mais tamit bis boo mënul fee. waaw si yow tamit si yow dañ lay daal xool sa morom ñoom daal ku leen mënul dara rek la ñuy xool ñoom mën nañ la jox lu ne mais tamit soo leen mënul dara nga jógee fa sa morom ñoom. la moo tax léegi xale yu góor yi dafa am benn tendance bu ñu jël nee nañ xale yu jigéen ñi ñoom du ñu projet léegi maire yi ñooy projet waaye noo gisee wax jooju. ah mais tamit xale jigéen ñi tamit génération mujj bii génération 2000 jëm kaw bi bëgguñu kenn xaalis jàmbur rek lañ bëgg dañuy yow da nga gis jigéen jigéen bu génn góor 2 ans 3 ans dem si ak keneen ko danoon lekk xaalisam rek ak décembre bi nii xaalis rek lañ si wër moo tax man damaa noppalu de aw ma gel aw ma dara envoyé ma li ma jënd yii dañuy sóob ande moo tax aw ma gel aw ma kenn dañuy sóob rek aw ma gel aw ma dara ki ma yor du ma laaj dara bu ma joxul man di nga noppale man aw ma gel aw ma dara travail qui paie waaw kase time is money. Time is money. Money is back. waaw moom liggéey rek. usil mais sa mère bi yow mën nga rek de. dégg nga man moom soxla maa ngi mère am naa bu baax soxna Bally maa ngi sant yàlla gërëm sëriñ bi maa ngi sant bu baax a baax. MD kontaan naa si. mais anta doom day awa wane ya. maa ngi Gambie ku ne xam na ne mooy Gambie moo fay toj. ay yéen tamit. waaw Gambie yow 2 jours la woon de le 27 ak le 28 la woon. des na tey. waaw tey mooy le 28. tey mooy raxas bi concert boobu la mën nag. kon jeex na. waaw. kon tey lay jeex. suba dañuy ñëw Vogue. Vogue. daf raxas Gambie. non déet suba la ngeen def Vogue. dañuy see Vogue incha allah. billaay wallaay suba dañuy see Vogue. non loolu raxas Gambie yaa ngi dégg noppale ko la 30 la 31 ñu def Esplanade Grand Théâtre raxas ko mu set 8 le 1er janvier ñu ñëwaat Vogue est-ce que yaa ngi may dégg. le 1er janvier pour man Grand Théâtre la. le 1er janvier dañuy dem ci Youssou Dieng. Youssou Dieng ñëw Vogue. waaw Youssou Dieng bi du Youssou Dieng bi du Grand Théâtre Esplanade Grand Théâtre. du Esplanade si biir salle bi la. si biir salle bi waaw dem Vogue suñu jugee Vogue dem fee soirée Mbacke bi ñu àndale wi. ngeen yëpp ko Diourbel. Diourbel la ñuy dem suñ demee Diourbel ñëwaat. mais soirée Mbacke bi après affaire bi dafa tàmbalee sensible ñu bari après waxaan nañ ci am na ñoo xam ne nee nañ li tax soirée bi annulé kilifa jëwriñu Baye Fall yi moom moo woo kii Alaaji Mbaye Peex woo Wally Seck loolu moo tax ñu annulé ko. xam nga rek loolu moom ay détails rek mënul xaw ma si dara xaw ma kilifa gi mënul wax xaw ma si dara wax dëgg yàlla moom du ma sori. kilifa moom su waxee moom. lu ñu jàpp naka bàyyi. parce que ñoom lañ fi am. wax dëgg yàlla mais nag loolu daal passé la ñu ngi xool date Wally Seck datam yii. ñoom Diourbel ak. ñoom Pout waaw sama dëkk waaw foofu moom dafa maa intéressé moom dégg sax bi Wally Seck bu mu war a jouer Liberté 6 fii. suba Wally Seck tamit robot la wala. 19h terrain Liberté 6 incha allah rabi naka ñëpp pare xam naa nag gars yi jotaguñ si mais jàllale leen ko incha allah rabi. c'est confirmé mais Wally Seck moom robot la wala. mais Wally Seck day liggéey tamit. ñu topp ci ginnaaw dafa bëri. Wally est-ce que Wally ba muy dem Vogue moom ba muy dem Gambie moom jëlul vol moom. conseil la déedéet otom la dawal. Wally mënul dem Wally la moo tax simple moom buy dem Gambie kenn mënul wax ba mu jël vol. déedéet Wally dafa sonn si toog si vol yi nag lu muy voyagé lu muy voyagé at bi dafa bëri. tamit par exemple tamit il faut nga sàcc tamit dawal sax. xamaa ni ñoom ñëpp mën a wax nga ne Wally li muy voyagé Wally bokkul ak woykat cama nga balaa ñoo dem day yàgg de. ñan ñooy cama moom dama la junj rek yàlla ñan ñooy cama dama la junj rek Wally bokkul ak woykat cama yi nga xam ne balaa ñoo voyagé day yàgg. ñan ñooy cama yi chaque jour ñu ngi voyagé. Wally toog un mois de voyage cama Sidy Diop mu ngi voyagé. déggoo lu ma la wax. bokk la woykatu camo yi nga xam ne. kon ñoom Momo Dieng ñoom ñooy camo. xaw ma de koo si wax rek moom la. dama ne Wally Seck. bokk la woykatu camo yi. Wally Seck du toog un mois te demul pare naan kafe ñëwaat. kan moo ko am si woykat yi c'est le meilleur. non yeneen booy dañ koy def. yan booy ay ñoom Sidy Diop ak ñooñu. ay ñoom Momo Dieng. da nga kaa gis. waaw ñoom seen voyage dañ kaa fasul te Wally day fasal voyage. nañ fexe événement yi ñu tëgg ñu feesal ko. Wally ngi feesal fépp. la 28 arena bi tey day fees de. waaw nañ toog xaar. yàlla fees moom la ñuy ñaan. lay tàggatoo. maa ngi tàggatoo man Ortona ji di ziar ñëpp di nuyu Sénégalais yëpp di nuyu rawatina Gambien yi. Gambien yi moom
ñu ma leen peñal nii. Boy Gambie saa dëgg tuy bu mu fekk tal démb. loolu yàgg na si moom i jaaxa i. ku duy pare ba mu fekk. mais ma ne Wally naa la wax benn affaire Wally nga fa la ko gars yi di tàmbalee escorté féeri ba astafurlah ci kii frontière bi foofu la ko gars yi di tàmbalee escorté ba route de palais. est-ce que xam nga ne Wally Seck élection présidentielle su ñëwoon Gambie mu posé candidat dañ koy fal président Gambie ñoo ko bëgg. dañ kaa bëgg de. dañ ko bëgg man kay xam naa ci dara boo nee Wally Seck laa àndal sax boo dañu lay téye. Wally Seck bu ne cëpp si dëkk bi. yaa léppay marché moom yàlla moo ko def loolu. loolu moom dëgg la ba. saa nekkul Sénégal loo gis. dëkk baa hôtel yaa ngi fees dell. boo demee hôtel ñu ngi siy gis seen bopp. ñuy jaay ak jënd ñu ngi siy gis seen bopp. kalandoo bi tamit wax fi. waaw mooy seen moto yi sax moo ngi daw gars yi ñoo ngi encaissé. waaw tout on rek waaw 50 waaw ñëpp ñu ngi encaissé parce que Wally Seck moo deew moo toll foofu moom fu mu nekk léppay dox. moo ngi nii instant nekkul fii Sénégal. lan moo fi dox dara. dañuy daw suba ba ngoon ñëw moom jeex tey tëgg na. moo jeex loolu kenn yëgu ko. man de yëgu ko démb tëgg na fee ne. si fu mu ne xanaa gratuit la. te bu tigge de wala nga si. Zil jaajëf jaajëf.